salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi di topp seen YouTube Diine 4 TV ñu nuyu leen baax jaar leen war a dellu si waat ak tey ci tabian yi incha allah bu sobee borom bi subhanahu wa taala mu mel ni du ñàkk démb ci guddi am nañu xaar ba sonn waaye su fekkee yër nañ vidéo yi mujj rek dinañu xam ne waxoon naa ne démb moom dama waroon a nekk ci àll bi village yàlla dogal na nag bi ñu dellu si waatee ci dëkk bi incha allah ñu mën a defalaat ñenn ñi seeni tabian bu sobe yàlla ndax ñu ngi woon ci village ngir amoon yitte samp ñaareelu daara boo xam ne yitte woon nañ ko def ngir njaboot gi di ci jàng alquranul karim ndax comme mooy gindee mboolem doomi aadama yi rawatina ab jullit baax na kon ñu ciy góorgóorlu waxtu nekk di ko yaatal te it comme sëriñ bu mag bu baax bi Cheikh Mouhamadul Muntaka mu ngi yittewoo tabax jàngukaay bu egg ci daanaka 37 milliards kon baax na ñun ñi ne ci suuf it ñu góorgóorlu ku ci nekk béréb ba nga féetewoo nga am yitte ndaw ña fa nekk nga fexe ñu jàng ngir université yi su eggee ak njaboot maam ay nit ñoo cay jàng te it ku ne xam na ne kenn du tëb rek dem ci université faaw nga am escalier yoo jaar kon baax na it ñun ku ci nekk fa nga nekk rek nga jëm fa taxawal bérébu jàngukaay te it fexe ba xale yi duñ fa def temps bu yàgg ndax jàng alxuraanul karim moom jarul temps bu yàgg nit ki mën na ko def diir bu gàtt mokkal ko dem defi leneen su fekkee leneen la yittewoo def bu ko defee dina tax yii ñu nekk ci jamono yëpp ñu mucc ci parce que ñun jullit ñi moom dañoo jàpp ne dañuy tënk suñ dund gi ci imnu nangam nee na rek di xuloo ci yoo xam ne daanaka boo xooloon solo si bariwut ndax suñuy maamaat noonu lañ ci daan mel suñuy waajur mel ci noonu ñun tamit ñu ñëw nar cee nekk noonu bu ko bàyyee suñu doom loolu njuumte la boo xam ne échec la boo xam ne daanaka ñun ñu ëpp ci jullit ñi dañ koy def mooy werante ci ay xaddis yu wér ak yu wérut pendant ce temps jullit ñi am na luñ gën a yittewoo mooy ci réew yu bari yoo dem daanaka bokk nañ ci ñi gën a ñàkk soo ko mënee waxee noonu mooy jullit ñi boo jëlee exemple ci réew mi ñu nekk muy Sénégal jàpp naa ne ñi fi gën a ñàkk mooy jullit ñi te tey ñiy waaraate yépp rajo boo dem am na kuy waaraate télé boo dem am na kuy waaraate xëy na programme yi am yëpp am na kuy waaraate li ñuy waaraate li ci ëpp mooy carte baaxut ku koy def mën ngaa dem safara njaalo baaxut ku koy def mën ngaa dem safara naan sàngara baaxut ku koy def mën nga dem safara et pendant ce temps teewut carte gi day gën a yokk ci ndaw yi suñu réew naan sàngara gi day gën a yokk ndaw yi suñu réew njaalo gi day gën a yokk ndaw yi suñu réew parce que yi nit ñi di jëfandikoo ngir njaalo waxtu wu nekk su génnee dañuy gis ne maanaam du taxawaalu dafay jeex takk kon mel na ni discours waaraate yi ñuy def balaa may egsi ci wàllu étoile jàpp naa ne amul benn impact ci jeunesse bi nga xam ne moom la ñu dund te ñi ëpp nag jàpp naa li tax maanaam discours bi amul impact ci ñoom bu am solo bokk na ci ndóol gi ñu ndóol mooy nga xam ne amuñu autonomie financière nga xam ne tey kii carte ci xeetu carte yi xew mun na toog di déglu benn oustaz muy waaraate naan carte baaxul mais ci jamono yooyu mu ngi sélectionné yan équipe la war a jouer pour gagner donc kon yow loolu nga koy wax déggu ko kon ma jàpp ne am na beneen méthode jàngale bu ñu war a jël ngir atteindre suñu objectif ci diine parce que wax ji day bari rek mais du neex a dégg mais l'islam mu ngi gën a néew doole loolu nag soo ko waxee xëy na ñenn mun nañ ko weddi teg rek ci ne l'islam diina la ju fi yàlla indi jaarale ko ci Muhammad wala li ñuy wax ci alxuraan ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun man yàlla maa wàcce alxuraan maa koy saytu ñu jàpp ne kon loolu dina tax alxuraan ku ne di fi resté loolu ci texte yi la nekk ñu di ko jàng mais réalité bi demewut noonu réalité bi mooy l'islam moo gën a néew doole ci jamono yi ñu nekk daanaka loolu nag neexut a dégg mais mooy dëgg parce que loi yi ñuy voté ci àdduna beeg yépp presque li ci ëpp bu dee fii ci Sénégal mën nañ ci jël exemple
dañuy mars naan soxlawuñ loi nangam buñ def nangam buñ def nangam alors que suñu fexe woon ba njabootug l'islam gi yépp wala li ci ëpp mucc ci ak ñàkk li ñu soxla ci l'islam jàpp naa ne dinañu ko am. kon jàpp naa ne ci jamono yi li ñu gën a war a yittewoo ci waxtaane diine bokk na ci mooy naka la ñuy def ba monde islamique bi mucc ci ak ñàkk. mais discours yi lu mu bari bari waaraate yi lu mu bari bari tey ci li ñuy nekk mooy kii wahabiya la wala boog ñu naan kii ahlu sunna la bokk wal jamaa kii murit la kii tijaan la kii xaadir la. et alors après loolu amul benn sens ci soo ko jëlee par rapport ak li ñuy dund ci suñu réew. donc force yooyu jàpp naa ne li ñu waroon def mooy boole ko ngir l'islam gën a mën a dëgër, parce que xeetu divergence yooyu ñuy am yépp ku ne xam na ne l'islam moo dirigé woon àdduna bi, mais xeetu divergence yooyu ñuy am moo tax l'islam dem ba nërmeelu ba ñeneen daanaka dirigé àdduna bi. donc kon yaakaar naa ne yooyu war nañ cee mucc bàyyi ko xel bu baax a baax. te it bokk ci benn kuréel ku ca bokkul nga ne xëy na yéefar la, wala ku gëmu tarixa bi nga gëm nga ne bu deewee du dem àjjana. loolu warut a nekk sax xalaatuñu jullit bu fekkee dañ na ak réer. donc jàpp naa ne daal li ñu war a def ñun ñëpp jullit ñi bokk na ci fexe ba xool nu ñuy def ba moon ci suñu réew mi jullit ñi ñàkk gu metti gi ñu nekk ba tax ñuy jaay seen ngor ci ñu ñàkk fayda ndax ñàkk. yaakaar naa ne tomb boobu lañ war a attaquer ngir mën a am jàmm suñu bëggee réussir l'islam. waaye lu dul loolu waaraate yi du am benn njariñ, parce que ñi ngay waar daanaka duñu tal sax déglu li ngay wax, parce que ñu ngi xool nu ñuy def ba dund. te it mag ñi dañuy wax ne saako bu deful dara du taxaw. kon war nañu mën a xool naka la ñuy def ba ñuy diriger état yeeg yépp fexe ba décentraliser alal ji, jeunesse bi jot ci, doomi jullit yi jot ci. bu ko defee nit ki bu amul conscience tranquille mënta déglu ay waaraate. loolu nañu ko bàyyi xel, yaakaar naa ne baax nañu bàyyi ko xel. loolu bokkoon na ci ñu tax jàpp ne ñun war nañu yaatal di samp ay daara ngir tamit ñu bàyyi xel yenn yi daal bu baax a baax incha allahu taala, waaye muy ànd ak liggéey. donc bu ko defee kon ci tabian yi moom dañuy wax rek ne dañuy jël tey tabian nday. bu ko defee moom ndaykat jéggal ñu ci xaar bi, waaye daal tabian bi suuf la, étoile bi nag nekk zoxratu. loolu kat lu mat a xam la. étoile bi nekk zoxratu bu ko defee mu xam ne zoxratu gii kat saraxam yi mu ngi nekk dugub ak mboq. loolu mu bàyyi ko xel. waaye bu ko defee yéen mu xam ne fa tabarakallahu ndem soob na yàlla borom bi dimanche étoile boobu 8h lay génn, bu demee day dellu si 3h. altine nag moom day génn incha allahu 12h. talaata mu ngi génn 8h, bu demee dafay dellu si incha allahu taala 14h. àllarba mu ngi génn incha allahu 1h. alxames nag moom mu ngi génn incha allahu taala 10h, bu demee day dellu si 17h. samedi 7h lay génn, bu demee mu ngi dellu si 14h. aljuma laa bëgg njëkk a wax de, aljuma lay génn 7h, bu demee mu ngi dellu si 14h. donc bu ko defee samedi moom day génn incha allahu taala midi, bu demee day dellu si 6h. mu xamee ko noonu incha allahu taala te bàyyi ko xel te góorgóorlu ci bu soobee yàlla. bu ko defee boo jugee ci moom nday moom ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala. alhamdulillah boo jugee ci nday moom da ngay ñëw ci ma ami kat tabian bi mu am moom dafa nekk naar yu nag soo ko waxee moo di safara. bu ko defee étoile bi nag nekk otaaridu asafurla nekk sams. étoile bi nekk sams. bu ko defee nag kon saraxam yi nekk incha allahu taala ndem soob na yàlla sondel ak mburu moo baax ci ay saraxam. moom nag mën naa doon kilifa ci góorgóorlu, waaye nag étoile bi moom moo xam ne dimanche mu ngi génn 7h, bu demee 14h lay dellu si. lundi mu ngi génn 11h, bu demee 18h lay dellu si. mardi mu ngi génn 8h, bu demee 15h lay dellu si. mercredi mu ngi génn 12h, bu demee mu ngi dellu si incha allahu taala, wala benn yoon boobu lay génn. mercredi 12h dangu lay génn. donc bu ko defee kon jeudi mu ngi génn 9h, bu demee day dellu si incha allahu taala 16h. vendredi mu ngi génn 1h, benn yoon boobu lay génn. altine mu ngi génn 10h, bu demee dafay dellu si 17h.
kon xam naa ñu yemandi fii rek bu guddee incha allahu taala ñu ñëwaat ci yeneen i dem soom na yàlla na yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim